jugul. Sénégalais dootuñu toog dimanche seetaan seen kër làmb en direct. day jeex. jeex na moom. day jeex de dafa mel ni ci loolu lañ jëm. mais may ndokkale dama am sama xarit nag dam koo fal sama copain kooku c'est mon copain Papa Alé Niang Papa Alé kontaan naa lool. nouveau DG de la RTS. lool xoolal kilifa du tuuti. Papa Alé am nga expérience. liggéey nga am nga xam-xam liggéey nga. jaar nga Babacar Touré moo naan ak Babacar Touré doon cuune. Abdou Latif Coulibaly Ndiaga Sylla sa jaar-jaar foor na revue de presse sax def nga ko. def nga yëpp. def nga journal def nga revue de presse li journaliste di def yëpp def nga ko te boromu fit nga bala kenn jaxase. demal liñ la dénk nga yor ko mën nga koo yor. wallaay mën na ko. man nga ko dañuy nappaate man nga ko demal nga gérer ko fils bul tiit bul jaaxle Sénégal yëpp a ngi sawet ñun de xam nga say copain ñun nag say xarit lañu ñun dañoo bëgg bu ñu jëlee sunu nit fal ko dañuy kontaan loolu la ñun kontaan te maa ngi lan ci am bu jëmee nag ci wàllu professionnalisme jaam nga jaar-jaar am nga jaar-jaar xam nga li nga war a def liggéey nga ci entreprise même boo doonul chef ba jege nga chef ba entreprise yi nga jaar yëpp jaar jege nga kilifa ga man daal loolu laa lay wax di la encourager waaw na culture bi jóg dem ca kaw a kaw a kaw a kaw waaye leen rek la RTS du télé privé man lu foofu rek laa RTS du télé privé man foofu rek laa li ci des nag boo toogee ma toog dinaa la ko wax maa ngi lay ñaanal yàlla na doon sa njiglaay yàlla na la ci yàlla jàppale parce que ku yàlla jàppale nga dem. Seydina Ousmane ñu ngi lay nuyu bu baax fi nu tàmbalee ci làmb la ñuy dugg te ñaan làmb daa ànd ak ñaan te nga yor laboratoire di faj ci jàngoro yi di faj ci soxla yi bu nit amee soxla waaw ñu li fi lay jëkkee xam mooy laboratoire bi nga yore yi lan nga fay produire bisimilah. alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jaala zulumati wan nuura thumma alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun huwa alladi xalaqakum min tinin summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtaruuna wa huwa allahu fi lsamawati wa fi l ardi yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibuuna sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziyaare waay jóore dina ñaanal yàlla bu baax di sakku si ñoom ñaan damaan mbégte di bokkaat ak ñu mel ni yéen ci jotaay bi ci yow xam naa tey moom moyooma lu bëri si dara yi di nuyu père Kayra bu baax a baax di am mbégte naka noonu arbitre Babacar di nuyu Fadam Baye Balla buur waaw ñu ngi leen nuyu say waay rek fi toog say waay waaw wax dëgg yàlla moom mooy def te boo xoolee jotaay bi ak ni muy demee rek nga xam ne mbir ma ci azal la woon ñu ñëwaat ci monde naa suute film buñ tourné woon la ba pare rek di ko tegaat xaaj bekaay nag nga laaj loo xamante ni lu am solo la xam nga doomu aadama moom toujours lu may wax rek toujours nekkul ne nit ki yow war nga pousse sa bopp question ndax yàlla dalaa dajale noonu rek sànni la si kaw suuf pour ngay jaxase di dem wala ngay lëjal war ngaa xool lan moo tax nga ñëw fi ak yow yaay kan ak benn mission nga am fi ndax doo fi sax daa mission booy dox rek mission boo mën a am da nga ko donn ci kenn ëllëg da ngay dem keneen ñëw continuer ko loolu nag lu jar di sóoraale la toujours rek luy doon sëriñ bi di wax ne àddina di lu jara bàyyi xel la lu jara tamit bàyyi xel li ngay def ëllëg ndax ëllëg sa wëy la maam du kii nu koy olof di waxee du waaye ku jara yàkkal la ëllëg du añ du reer waaw waaye ku jara sëdd la yàlla nag dafa wax ci alquran ne wa id aqada allahu midaqa alladina utul kitaaba la tubayinannahu linnaasi wala taktumuunahu fa nabaduu waraa zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalilan fa bisa ma yashtaruun mu ne am na si samay jaam yi ñoo xam ne dafa am benn xam-xam bu ma leen jox pour ñu partager ko jëriñ jaamu yàlla yi dafa am jaam ñoo xam ne inna lillahi xalqan xalaqahum li qadaai xawaaiji nnaas dafa am jaam yoo xam ne yàlla da leen bind rek ngir faj soxlaay doomu aadama yi maa ngi njort ne jaam bu xew bi si ñooñu la bokk
yàlla mu ne ñooñun lépp loo xam ne yàlla daf la ko jox muy xam-xam muy alquran muy lu mën a doon da nga ko war a partager joxe ko képp koo xamante ne laaj nañ la xam-xam ci àddina joxe woo ko keroog àllaxira dinañ la laxabee laxabu boo xam ne seenu boo xam ne la si safara jahannam la génnee te loolu yaakaar naa ne joxe xam-xam moo ko gën a yomb nga laaj ma lu am solo nag mooy ci wàllu faj li ma ciy njëkkee mooy ñu bëree bëri nañ bàyyi xel di seet yàlla ci li ñuy def ndax dégg ñu ne ren nangam dafay faj dara rek nga dem jënd ci jaaykati ren ba léegi ñëw di xooj di jox wala nangam ba nit ñi am ay problème mu rein ak yeneen lu jar a bàyyi xel. bari na de. kooku amoon na lu mu war a mën a surfer doomu aadama yi am na mission bu mu waroon a jox yow nga xañ ko loolu noonu lépp loo xam ne yiw bu mu waroon a def la yàlla dina ko ëlbati ko def ko ay ñaawte wala yeneen te yow lañ koy ràngal muy say bàkkaar. ku ko dul sóoraale nag defal lu la neex boo dee yàlla def lu ko neex. dëgg la. alquran wax ne yamxu llaahu maa yasha wa yuthabbit wa indahu umul kitaab góor gi mu ne ma dañuy wax ne ñaan mën na lu ne waaye du ma wax loolu damay wax ne ñaan def na lu ne ndax mbir yàgg naa yegg foo xam ne kenn mësul jàpp ne relation mën na ci dara wala alal wala gudd loxo wala dara ñépp dem ba ñàkk ci yaakaar waaye ñaan ñëw def loo xam ne kenn mësul foog ne loolu dina am dafa am ci yonent yi ku ñu tuddee yonent yàlla Ayyuba yàlla daf koo nattu woon mu bëri woon alal lool am ay soxna am ay téeméeri soxna am ay junney doom ndax ñoom yàlla da leen mënoon a may fan ñuy gudd fan yàlla xëy-xëyee rek rey doom yëpp teqali ko jabar ji yóbbu alal ci kanaa foofu la nattu yem ba pare yemul ci loolu mu teg ko feebar bi di dem ba commencé yàq yaram bi di commencé am ay sax ba ay mbokki boppam ñoo koy jël sànni ko ci ginnaaw dëkk ba ngir bu mu leen wàll te yàlla bi àddina di dox sax yi di laal ba laal xol bi ak làmmiñ yu mu binni yàlla na ko yow jàmman yow yaa ngi dund 80 ans parce que dafa waxoon ne du jàmbat parce que lan mooy ne dund na 80 ans siburu sax mosu koo def kon bu ko yàlla tegee lii kanaa mu dundaat 80 ans doog a jàmbat yàlla ne ko yàlla di ko seetaan rek waaye bi ñu laalee xol bi nara laal làmmiñ wi dafa bind yàlla ne ko da ngay jàmbat mu ne ko jàmmatuma waaye damaa xam ne xol bii ma lay yégee ak làmmiñ yu ma lay tuddee moom rek laa dese buñ ko laalee xamatuma fu ñu jëm mu ne ko Ayyuba mu ne ko naam mu ne ko ni'mal abdu innahu awwaab yow day jàmm bu mën a muñ nga bu mën a dellu si yàlla Ayyuba mu ne ko naam mu ne ko urkut bi rijlika haada muxtasalun baaridun wa saraab dóoral tànk si suuf bi mu dóoree rek benn ndox ball kooku la ñuy tuddee maa ul kibrit boo demee ci Maroc lu ñuy ci Moulay Yaqub am na fa ndox mu tàng lay doon xaw a saf xorom ci doj bi lay génnee am na comme xissa bi moom moo répété wu ci foofu noonu ñi nga xam ne dañuy ziyaara ji Cheikh wala ñuy dem Maroc dañ fay faral di dem lépp loo xam ne feebaru der la wala ay rhumatisme wala yu mel noonu boo fa génnee dafay set wecc am na beneen teen bu nekk ci côté ñu ngi tuddee biiru xali Harazim boo fa naanee lépp lu nekkoon sa yaram si feebar rek yaakaar naa yàlla daf koy wéral waaw waaye ndox moomu yàlla léegi nag ndox moomu bi mu ca naanee rek bi mu ci naanee rek lépp lu nekkoon ci biiram wér mu sangu ci lépp wér yàlla nag du wàcc di jox kenn dara lépp daf koy jaarale sa doomu aadama yi waaw garab nekkul ne da ngay dem rek nga jël rek di joxe nit il faut nga xam ban heure nga war a ut garab am na heure boo xam ne boo fa utee garab nga ut fa ren bant nga am parce que heure boobu njëriñ li mu ngi ci xob ba am na heure boo xam ne boo fa utee xob fooyi nga am parce que heure boobu njëriñ li mu ngi ci xas ba heure garab bu nekk da ngaa war a xam ban heure nga ko war a ut bu dee ci wàllu faj da nga ko war a uti heure boo xamante ni moom mooy ginnaaw fajar avant jant bi di génn mu sedd rawatina lay bi di wàcc ginnaaw boo ko liggéeyee mooñ ko yi nga koy defaree koo ko jox mu wér waaye su fekkee ne ci wàllu xeex la ci wàllu kaaraange ci wàllu nangam il faut nga ut ko ci digg nayu tàng jir boole ko sémmeñ ya nga koy boolee ak jaaseeg yanu mel su fekkee ne ci wàllu wërsëg la alal ja nga koy booleeg yoo mel ni soow wala dugub wala yu mel noonu léegi nag ñu ngi ci wàllu faj gi ak ci wàllu laboratoire dañuy wax ne bu fekkee ne góor gi daf may wax mu ne ma bu ñuy kisaat xoolal fa tiggi ja ëppee waaye bul xool sa toolu baay maanaam jamono na nga nidu sa jamono mais bul xool sa doxinu baay léegi nag moo tax ñun yàlla dimbale ñu tukki fu ne bëri ci àddina bi te lu ëpp si suñu jàng ñu def ko ci biti ci réew naa ci ku ne xam na ne tukki li si nekk ci ay relation ndax saaf yooyu dafay wax ne saafir fa fil asfaari xamsu fawaida tafarruju hammin wa iktisaabu maisa wa ilmun wa adabun wa sohbatun majida wa in qiila fil asfaari zullun wa minhatun wa qataul fayafi wa irtikaabu shadaidi fa mawtul fata xayrun lahu min qiyaami bi daari hawaanin bayna waashilin wa hasin ndax booy tukki di nga am expérience yokk ci àdduna sa wàllu alal dina yokk da nga ci amee expérience waaye da nga ci amee ay xarit yoo xamante nii mën nañ laay jëriñ lu bëri si àddina léegi nag yàlla dimbale ñu am ba xam garab xam heure bañ koy uti
waaye nag yàlla dimbale ñuy tukki fu bëree bëri garab yi nga xamante ni ñu ngi koy uti ginnaaw bi ñu ko utee ci yoon woo xamante ni wu leer la ci yoon woo xamante ni yoon wu barkeel la ñu ut ko ci heure bi ñu ko war a ut jat ko jàng ko andi ko bi ñu ko andee ci kër gi nag mooñ ko boole koog aaya alquran yi nga xamante ni wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma loolu la ay aaya alquran di wax yàlla mu ne lépp loo xamante ni mu ne maa faratna fil kitaabi min shay amul lenn loo xamante ni da nga ko bëgg muy ci faju muy ci wàllu àdduna muy ci mystique muy ci lu mën a doon lu dul ne da nga fekk alquran teg na ko alquran leeral na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne ñi li kulli daa in dawa arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu jàngoro boo mën a gis rek am na lu koy faj yow nag yaa koy xam wala nga ñàkk koo xam kon su fekkee ne docteur bi wala tubaab bi wala dara dafa wax ne feebaru nangam du wér jabet du wér asma du wér wala nangam ak nangam du wér yonent bi wax ne dafay wér yow jullit mi yaay ñàkk fu la di bëgg topp ki nga xamante ni moom mooy tubaab bi ñun nag loolu lañ gëm xam maîtriser ñun suñuy maam bàyyil ni ay kannaash yoo xam ne garab yépp dañ ko ciy bind wax ne la garab nangam lii ak lii ak lii ak lii mais kon yow nanguwuloo li tubaab di wax ni feebar bii du wér déedéet feebar bu dul wér pour yow amul yàlla sàkk ko sax alxaaj Bécaye yàlla xam ne ne bëri na man loo boo xoolee lu tax ma bëri ay xaritu docteur mooy dafa bëri ñoo xam ne demoon nañ ba jox leen dat ne leen jour tel wala weer tel si dat nangam yow moom da ngay dem ñooñu bu ginnaaw yàlla ci loxo jàmbu xeew bi la ko yàlla jaarale ba biñ gisaatee seen malade dañoo yeew ndax jàppoon nañ ni suul nañ ko ba yax ya funax waaye bi yàlla defee ñu xamante si diggante bi man ma jaar fi ma war a jaar diagnostic la bu baax li nga xam ne yàlla xamal na ma ko ma jaar ci lépp loo xam ne Bush dahi la wala Abu Jadi la wala Abu dahi wala Zunaati ma dajale li nga xamante moom mooy résultat yi may am def sama taxtatul handisiya ko boobaa résultat bi may am su ma paree gis li ma gis bu fekkee dafa laaj sarax wala dafa am lu ci laaj wala lu ci laxasu ma jaar fa may jaar jox la samay garab da ngay jug ne ñokkee doxi say soxla yow mën ngaa jàpp ni kon ab feebar bu mel ni jabet dina wér dafay wér képp koo xamante ni jabet moo la amee jërul cancer dina wér dafay wér lépp day wér lépp day wér te gis naa ko koy wér te fañ naa ko képp koo xam ne jabet bi ngay wax da ngay jàng ci alquran wa tiini wa zeytun tiin moom benn garab la boo ñëwee sama kër daanaka yu mel noonu man lay faral dundee zeytun mooy olive garabu olive xob bi ak sa suukar fu mu mën a toll na nga dem bay jël per na nga dem bañ lay pikiir jëlal xobu olive garabu olive nga boole koog mbër boof waaw lu tolloog ñetti dànk nii nga def ko ci 3 litres ndox boole ko xorom pole toog ko di ko jël kaas matin midi soir kaas bu toll nan kaasu ataaya mooy kaasu 8 kaasu 8 bu fekkee ne da nga ko def doos bu fort benn kaas baax na bu fekkee doos bu yem rek nga ko def ñaari kaasu ataaya mooy kaasu 8 wallaay da nga ma oo di sant di gërëm nit ñi ñu bëree bëri feebaruñ de mais problème xel lañu am dafa am benn waaye daf doon nelaw rek benn bàtti moo nekkoon ci côté mu kii rek bàtti bi dugg na ci kii ñu wax mu ne bàtti bi dafa dugg ci biir nopp bi ci nopp bi docteur bu ñu ko yóbbul mu ne gisul dara fii dara dugg fi ñu yóbbu ko si benn docteur bu am xam-xam docteur bi xool bi ne ko effectivement dafa am bàtti bi dafa dugg ci sa biir n'est-ce pas xam ngeen bàtti mooy borom ñeenti tànk yi te mu nekk si garab yi rek si ndax mooy bàtti léegi nag bi ñu ko yóbboo mu ne ko effectivement dafa am lu dugg ci sa biir ñu teg ko mu toog mu jox ko affaire mu nelaw su ko defee mu teg ciseaux yeeg palaat yeeg yëpp daal di ko watal ko fii bàyyi ko ba mu yeewu mu dem fexe na daal ba lijjante benn si ndaxam teg ko mu yeewoo rek mu ne ko waaw mu ne ko gis nga lii moo nekk mu ne ko waxoon naa leen ko kii nii moo am xam-xam xamoon naa ne dafa duggoon sama biir bopp bi mais stratégie la def ndax xam na ne waa ji gëm na ne gisatu ko jàpp na ne daa dugg si biir bopp bi mais def na stratégie ba jàpp si ndax teg ko ak fu mu ko mën a jàppee ne ko si ndax bi sa bopp bi laa ko génnee waa ji day wér si sens waaw moo tax nit ki am na malade bi ni muy ñëwee ci yow rek sa ak ni nga koy tegee rek moom moo koy njëkk wéral su ko defee nga jaar ci garab yi nga xam ne yàlla xamal na la ko dafay wér kon feebar bu dul wér amut léegi nag man boo ñëwee si sama cabinet Seydina Ousmane Ndiaye gis nga boo tàppee lu la réer xam nga dafa am ay émission yoo xam ne lépp xaju ci waaye boo tàppee Seydina Ousmane Ndiaye ci internet bi bu la nekkee nga yokk si borom naaru góor nga gis garab yi nga gis fi ma koy jaarale ak fu may dem ba ci àddina bi di fi mélanger ay garab di ko defar lépp nag mu nekk si ay plante si ay xob yéen ñu liggéey ko am ay machines yoo xam ne dañ koy liggéey ba mu nekk ay saaru comprimé ñi xam nañ
waaye ñi am yoo xam ne dañ koy liggéey ba mu nekk ay genre sirop en base de lem ñi nga xam ne mënuñu dañoo am diabétique mënuñoo jël lool mais dañ koy préparer si yeneen côté yi nekk ay poudre yoo xam ne yu mucc ayib la lépp loo xam ne reen la dañ koy dugal ci labo yi ñu togg ko su paree léegi liquide bi ak lépp loo xam ne mooy njëriñ wàcc na ci liquide boobu lañ lay jox. poudre boobu nag la ñu bari di wax ni day dem ci day yàq ay rein ak ay nangam. léegi lu mel ni poudre moringa est-ce que dina day seey wala du seey. waaw dëgg la de kooku dafay seey lépp loo xam ne xob la moom waaw maanaam lépp loo xamante ni xob la nebedaay du dee waaw lépp loo xam ne xob la dafay rees da ngay togg ndebedaay da ngay jël cëxat togg ko yooyu noonu yëpp dafay rees mais ren moo dul rees léegi nag dafa am loo xam ne kaw yaram lay xas lay faj loolu si xas nga koy liggéey am na loo xamante ni ci biir deret ji la nekk kooku ci ren nga koy jaar mais dafa am loo xamante ni il faut gis nga nit doomu aadama da ngay lekk mu jaar ci sa gémmiñ ñëw ci sa xalq daal di wàcc ci isnay asra doog a ñëw ci meexda bi meexda boobu moo koy wal ginnaaw bu mu ko walee santere ko butit bu mag bi kooku wal jël lim soxla su ko defee yaram bi dafay def lu ñuy tuddee imtisaal jël lim soxla wut mu santere ko butit bu ndaw bi kooku dafa war a génn amul njariñ léegi nag su fekkee ne nit ki gis nga même boo dee lekk mbiskit bi dafa wow mais bu duggee si gémmiñ gi rek day daal di tooy parce que gémmiñ gi day génnee taflit gis nga biir dafa am loolu ak ay aliyaaf yoo xam ne léegi nag su fekkee da nga am yenn feebar yi daf koy téye ba doo am liquide boobu lekk bu ñëwee du am rattaxu pour mën a jàll su ko defee da ngay daal di commencer am constipation di seere ak yeneen ak yenu mel su boobaa lu waroon a dem demul lii ñëw fekk ko fi dafay ànd ak gonfale léegi loolu bu arrière jël volume bu wërtu jël lal sidit bi deret bi dootu circuler normal mu commencé am cholestérol ak yeneen ñun nag yàlla dafa def dañoo jàng te gis nga alxuraan maa faratna fil kitaabi min shay yàlla xam ne ay docteur dañuy dem ba càng ñoo xam ne dañ leen yéem ci ay kii yuñ génnee yàlla xam ne buñ toogee damay wax ba wala fan yi rek moo ci mujj ndeysaan dama wax ba dama parce que man su ma concentré wu di ba xam-xam laay wax dama segg rek gis ne ndek yëre yëpp tooy nag ngir ni muy jooy parce que jaaxal na ko li may wax fan laa ko jëlee wala dara man waaye lépp ci alxuraan la rek léegi nag yàlla daf ñuy dimbale ñu liggéey ay garab lu mel ni kawsara lépp loo xamante ni feebaru biir la ay estomac wala ay gastrique wala ay ulcère wala yu mel noonu yëpp ay hémorroïde daf koy faj ba mu wér lépp loo xamante ni lu mel ni ci wàllu naaru góor gi mën na cee ñëw mais naaru góor daal ci wàllu gàttal dafa am looy wax dañuy ñëwaat léegi dañuy ñëwaat léegi waaw benn question ñu ñëw waaw problème mu naaru góor bi nag moo nekk naaru góor bi dooma ko paas te waaw yàlla tax xam nga non du la ko paas wax ko waaw xam nga dama cee jot témoignage inédit et indirect buur moo koy paas sàppali te nga ma koo ñaan jëlal sëñ Ousmane man dama am sama jenn waa ju man daa mos ci naaru góor bi nee na benn fan waaye nee na toog na 72 heures yoo xam day dongali buur maanaam mu dongali rek waxi wolof laa day dongali maanaam mbir mi du lu muy jël bés bu ne wala comprimé matin suba midi ngoon wala nanga comprimé la wala lan comprimé la moom moo ko defal ca laboratoire mu nekk ay comprimé yi ñuy naan benn la ngay naan wala kii benn la ci mos benn nee na dongali na ñeenti fan man nag loolu maa ngi koy soog a dégg amul effet secondaire dégg waay sàppali yow man sàppali comprimé la laa wax et sëñ Ousmane waaye yeggale xam nga naaru góor bi lan la problème mu naaru góor lan la ñu ñëw ci naaru góor bi après ñu continue après dañuy ñëwaat léegi ci wax tubaab saw de war na koo mos danoo am gan bu yegg si léegi te danoo bëgg waaw xam nga dafa am ñoo xam ne dañ doon jël garab ñu ne nga jox la ay sunguf rek ngay mëq di yàlla nga am ay problème looloo waral ak fi àddina toll yàlla may ma sama expérience ak sama dox sama ak collaboré yi ma am ak nit ñi garab bi gis nga naaru góor dafa dugg Amérique ba américains yi def ci parce que dañoo foogoon ne benn affaire la wala drogue la wala dara parce que li mu doon dugg ci dëkk bi moo bëri xam nga ñoom dañoo sob daf leen defal jaral ñu déplacement ba ñëw keroog bu ñëwee bañ ànd ba gis ko ñoom jàppuñ ne africain wala benn nit ku toll nii war naa mën a defar garab gu efficace nii moo tax garab gi loo ci defar du doy képp ku ñëw Nord Foire nga gis tamit ak yeneen indaale woo ci danaa ci sa sëriñ dina ñëw sa sëriñ ñëw xam nga lu tax xam nga xaaj bekaay gis nga dafa am loo xam ne moom ku mën a doon mën nga koo jël amal 80 ans wala nit koo xamante ni dafa toog 10 ans dara doxul bis bu ko jëlee dana dellu 20 ans te du ko andil benn effet secondaire amul ay bopp buy métti amul ay yëg nii wala moom daal boo ko jëlee da nga yëg ne jël nga mbir te moom nag day faj ba mu wér képp koo xam ne dañ laa jox naaru góor
wéroo waxuma maanaam ténéwoo de wéroo ñu delloo la sa xaalis day faj ba nga wér lépp lu xeetoon ndoxosité wala hémorroïde wala ulde prostate daf koy raxas ba mu set dafay raxas sa deret di raxas sa biir am na kàddu yoo xam ne du ma ko mën a utiliser waaye yi nga xam ne daal day gaar nit ñi moom waaw ñi nga xam ne day gaar nit ñi amal ñeenti soxna ak lu mu mënta doon boo jëlee naaru góor da nga yëg ne moom mosoo gis. même ñeenti soxna dara la moom boo ko jëlee. dafa am ñoo xam ne yàlla xam na ne xoolaat dama lay waatal si yàlla billaahi wal kitaabi waat du ma yomb. waaye dafa am lu ma ko doon loo xamante ni dana ëpp fukki nit ñoo xam ne seen kër dafa tasoon pour loolu. nga ni ma yàlla xam ne ci naaru góor ci la kër gi dajaloo waatoo. te kër ga fi nit ñi ma ngay ñax bu baax a baax. kër gaa ngi jax waaw foo toog da ngay dégg coow li. jërëjëf sëñ Ousmane dinañ ñëwaat léegi. dinañ ñëwaat léegi ndaxte foofu am na solo te buur moom miin na. buur mos na ko de. sàppali mos na ko gone yu toll nii naaru góor ñu ko mosul bariwul de. mais balaa maa de. ci ndaw nga may tontu non tax ci ndaw nga may damay gis ne léegi. bu jëkkoon sax mag ñi amoon problème mais yow ba sëñ bi xale yu ndaw yi dana am problème. man loolu moo ma jaaxal lan la. waaw lekk gi la wala. lekk gi mën na cee bokk mais lu ci bëri. xam nga mbir yi tamit yenn saa xel da ciy joué waaye dafay am ñoo xamante ni am na yeneen lu leen koy gaar yu mel ni ay masturbation ak yeneen. mais am na ñoo xamante ni maanaam. yow imagineel góor koo xam ne dafa xëy suba génn këram di raj-raji ci ay dépasse ak nangam bu ñëwee soxna si teg ko express wala mu ngi ñëw di sóoraale ne bu ñëwee mu ngi koy laaj nangam sama tisi ba mu ngi sa téer ba mu ngi sa nangam kooku si di du taxaw waaw dëgg la waaw waaye daal xam naa ne daal moom bu feebar bu fekkee moo ko waral wala ay am na kortoog yu mel noonu yooyu yëpp mën na ko parce que am na ñoo xam ne léegi sax loolu ñu bëree bàyyi nañ ko ay di am soxna di koy jëlee ñu naan la si kër bàjjan yi nga koy jëlee jigéen ñi taxaw si bundu kër ga ak sër baag yu mu mel ñu bëri ci leen yàqee si seen wàllu ngóora waaye ci leen yàqee si seen wàllu hôtel la ñuy dem waaye am na yoo xam ne moom piscine pâté ak yenu mel rek lañ koy yóbbu mi ngi noonu jërëjëf ñu am mbégte lool dinañ dellu si waat léegi ñu Kayre sa xarit dellu si ñëw na mu di Zallo le grand champion Zallo di mbër moo xamante ni moom tam seetaan naa ko